nga bari na koy seen muy def bàyyi xamul sëñ Touba waaw koo xam ne boo ko tuddee ci kanamu sëñ ndax am soxna nga tudd ko ci kanamu sëñ Saliou ay ron nga jëm nga tudd ko ci kanamu sëñ Fall tak waa borom barak bi rek koy gis koy kon na ko dafa defe ne xam na ko xamul li muy wax sëñ Touba Cheikh Fall nee na asamaan la doon xool képp ngay jàmm wax leen man maay suuf doom wax leen man Cheikh Ibrahima nee na suuf mooy taataale ñu amul ndab wax leen man doom maay suuf sëñ Bamba asamaan la Cheikh Fall nee xool képp ngay jàmm wax leen man doom daana lu waay buub nag xëpp sama kaw lu waay ges ba mu xóot def ci sama biir waaye sama Cheikh Fall nee lu yàgg ci man ma def ko mooy suuf te suuf kenn mënu ko sopp muy leneen wax leen man doom daana ma laaj yéen baykat suy ñaan ku muy ñaan ñu ne ko xanaa yàlla mu ne baykat suy ñaan fu muy dëkki loxoom man ñu ne ko asamaan Cheikh Fall na boobu ana yaakaaram ñu ne ko mu ngi ci suuf ma ne waaw lu tax baykat jël yaakaaram def ci suuf ba pare dëkki loxoom asamaan waaye maam Cheikh ne yàlla ko ful la ndax bu ko yàlla jox ndox moom baykat daf koy tooyal rek waaye suuf la ko yónnee Cheikh Fall ne su ko defee suuf ëmb ndox mi génne ko njëriñam naa wax leen nag man doom Cheikh Ibrahima lañu war a waxal waaye nag li indi problème bi yëpp xam nga mooy lan bàyyi Cheikh Fall ne sangal si larax na sangal si larax na ñu ne teg mu ne doom ndomb yu xuur la ñu ne Fall mu ne ñu doon liggéey yàlla doom jeex na xale yeeg jigéen ñi di xëccoo alal Cheikh Fall la bu ñu nee ba ca kanam dana lëndëm lool doom jamono yu sëñ Bamba néewul néewu ma ci dana lëndëm ñu ne ko nu muy mel mu ne toog bu mbaat gaana Cheikh Fall nee na gaane dana mën a gis waaye doo am loxo yu mën a jàppale gumba gi mën naa jàpp waaye doo mën yu mën a gise daan naa doom bàyyi seex nañ la ko wax fëgg bu far su boobaa da nga gis ku mat tuubu far bëgg doon jëkkër ku mat tuubu far ba pare bëgg doon jëkkër Cheikh Fall ku mat tuubu far bëgg doon jëkkër waaw maam Cheikh buñ ci accès sama tur ak turu sëñ Bamba la jamonoy fooye waaye digal naa leen bu ci am seen taalibe na nga ko roof su bañ ba ñu wax roof seen doom te neew yegg si nañ téye sa taalibe téye xalu sawara ya te solution jamono mooy Cheikh Ibrahima xoolal ay sëriñ wax na ko Cheikh Ibrahima dara taw waxtu woon ko doon may waaye yet moom dóor ca xolub dem ba war sal dóor ko ca xolub jëru jeer ndeel dóor ko ci xolub njaxoom wari mànga dóor ko ci xolub mbaar jur si gi ci njëkk dóor ko ca xolub gedel mbóoj ca sii waaw ndax gedel moo jur saa si kumba bale dem na ba war a falu buur aroon ko mën doo fekk moo ma ne bàyyi fa nguur bi ñu topp si Tuubaa waa Chine pelenti ko indi ko complication ci biir kër bu mag mu ne leen man di falu buur bàyyi nguur gépp topp sëñ Tuubaa bu gën sëñ Tuubaa boole ko soxna Fat Jaxate mu ne ci waru ko sëñ Saliou ab diir lañ ca teg sëñ Tuubaa bind leetar boole ko ndaw na ko yëkkal ma ko Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dëkk kooku maam saa si booj am ci ñeent dunduñu Cheikh Ibra Fall jóge fi sëñ Saliou Fall jël ko am ci sëñ Daam Abdourahmane Fall Saliou moo wàcc ba di dem ma ne Cheikh Ibra dana tëw moo tax gis nga loo gis yoon bi maam Cheikh nee na taal boo gis muy tàkk bay bi rox na te mat sans waaw billaahi taal boo gis ci yoon bi muy tàkk Cheikh Fall ne rox na te mat lépp alali Cheikh Ibra Fall moo ko moom moo tax ku am xel te am ndimbal booy woote da ngay tàmbalee ci Cheikh Ibra yem ci moom xanaa xamoon ne Cheikh Ibra cëru ñëpp la maam Cheikh ne ko am lu leen feeñ ko ci bërëb boo fa déggee yow kenn warul faj loolu la ñu indi fii ci Dakar indi ñu fii ci stade bi Cheikh Ibra fi ne moom lañ fi fekk te ci kaw woote ñaari dox diggante ba Cheikh Ibra Fall sëñ Xaadim sëñ Mortala Fall sëñ Mortala Fall bu ko jur Cheikh Ibra Fall soxna Fatou Diop Sayer ku ko yar Serigne Touba Cheikh Ibra Khadim bàyyi Modou Seye moo nañu sëñ Mortala ma ne bi ma nekkee ku baax ki ci njëriñ dafa am bis sëñ Touba riir bañ mel ne doom ji bëgg a namp te gisut ndeyam doom ji bëgg a namp te gisut ndeyam sëñ Mor nee na ma am fa ma toog di jàng xasida ak Jaalibatu Maraaxib waaw nee na sëñ Touba yëngu ci genn kees na ma kooku Momar la ko daan mooy ma ne ko waaw mënum ma ñëw nee na ma yàgg la ba xasida gi daanu sëñ Touba ne ma ndax am Momar fan yi ngeen ma gis xaw ngeen a jaaxle ñu ne ko waaw Mbacke mu ne ku baax bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëw di ma gane si mu tax jot si ma woon ci yéen waaw jot si ma woon ci yéen waaye da doon bëgg a dem dégg nga tàmbali xasida gi mu doon la déglu nee na moom lépp da nga wax loo bëgg mu fasal la ko ci waaye nekkoog taalibe sëñ Cheikh Khadim sa maam sëñ Touba ko fàggul ak taalibe sëñ Mor nee na ay fan lañ ci teg
sëñ Touba yónni ma ci sama baay Cheikh Ibra Fall nee na Cheikh Ibra Fall séen ma rek nee na daal di wàcc fa mu toogoon ma ñëw mu jiñ ma ci toog nee na ma bañ ba bëgg a mën toog fa suuf nee na ma demaat di ko nettali naan ku baax ki day yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwoon fi ko gën a si may bëgg a sax mu ne ma nekkul taalibe sëñ Touba ne ko Mor sa wajur da ko da laa bëgg la lu dul ak taalibe nit bu faatu des koy rek kii waaye ak taalibe borom da ko yóbbaale waaw lu dul ak taalibe sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nee na bu ñu faatoo dañ koy rëkk ci nit ak taalibe képp la nit di yóbbaale waaye noonu laa maa ngi doon dugg ak yow léegi ci buur yi xanaa xamoo ne yàgg wa Cheikh Ibra Fall dóor ci xolu gaay yooyu ah sëñ Saliou Fall yàlla na la fi yàlla yàggal yow yaa confirmé lii may wax xam nga kuy maamam xam nga kuy maamam xam nga ki jur ndeyam soxna Aminata Fall yéen mën a Fall jur ndeyam karo bi sëñ Ba wàccee jare 1912 ñu téye ko résidence waaye mbay ngiraan nag ñu ngi toog yéen manel ak Baye Laye Gueye ñoo saxal sëñ Touba ay léegi foofu ci kër gi sa maam moo tax bu du woon a Cheikh Moussa Fall du Cheikh Ibra Fall li yéen a jëfal sëñ Touba ci njariñ képp war nga ca def at naka la gars yi xam nañ Cheikh Ibra Fall xam nañ Cheikh Ibra Fall jërëjëf moo tax gis nga gars yi wër fii bàyyi ñii ñëpp aji sàpp lañ gis nga sur internet ni ñu koy jàllale bitim réew noonu la am ñu toog di bind seen thèse ak lépp ci Cheikh Fall lañ koy def téere yaa ngi nii nga tiim moo tax jotaay bi mënut a ñàkk li fi juddoo lépp ci xam-xam kay dañ ko jëriñoo xam naa leen xam mi naa leen ñu ngi nii waa Gaston Berger waa Chanté Diop waa nangam këram ñoo wër fii bëgg ñu yóbbu ci maam Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Fall mooy solution jamono buñ ko toppoon kat coono bi ñu dal yëpp dootu amati ñàkk a dégg Cheikh Fall lu ñu dal moo ñu ko teg ñàkk a dégg Cheikh Ibrahima lu ñu dal rek ñàkk a dégg Cheikh Fall la ñu ko teg Cheikh Ibrahima kenn du moom bàyyi na weeru koor ñaata fan la ci des te Cheikh Ibrahima Fall kat nee na ci weer bi la samay sañ-sañ di gën a ñëw xam nga fan la ko waxee Thiès maam Cheikh nee na weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw Thiès la ko waxee Baye Cheikh Modou Fatma laa gis ci nettale moo wax ne maam Cheikh xëy bis naa doon wut leen ay warukaay yu baax ngeen dem ca gaar ba tëttuma Cheikh Modou Moussa Mbacke bi mu saxaar di ñëw ñu takk ay fasinaaru góor mais bi mu gestoon ne doom lu ngeen nar ñu ne ko yaa wax ne sëñ Modou Moussa gi ñëw maam Cheikh nag moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yii ngeen jël doomi sëñ Bamba ji teg mu bajantu daal waxuma loolu na gees na ana mu jóom ngeen bàyyi mu jóom ngeen ne maa ngi nii Cheikh Fall ne ana Daouda Ngom mu ne maa ngi nii mu ne ana sama carotte ñu ne ko xaay carotte baa ngi ne ñu wat indi mu ne nañ ko takk ñaari bi ñu jël carotte sa mel ni wëttir takk ku bàyyi mu jóom ngeen ak bàyyi Daouda Ngom Cheikh Fall ne dox leen ba nee ma gis ñu dox del si na waaw leen góor doom bu ngeen demee nañ Cheikh Moussa Mbacke waxte ngeen fekk sama fii commencé gis loolu ci àddina takk ñaari nit sareet ngir jëli doomi Sëñ Tuubaa kenn du Cheikh Fall bi ñu egsee maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañ dalal Sëñ Mourou Moussa ñu dalal Sëñ Mourou Moussa maam Cheikh Fall di ko berndeel ba ngoon jot Cheikh Fall génn ne hee doom ma ne Mourou Moussa Mbacke ñëw na ñu ne ko waaw mu ne xam ngeen li muy wut ñu ne ko déedéet Cheikh Fall na xam ne dafa gàtt ah sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko moom sëñ Bamba xam ne weeru koor sama sëñ di ñëw Thiès la xewe loolu Thiès la xewe kenn du Cheikh Ibra Fall te maam Cheikh a taxaw fa njëriñ wax ne li ma tax a jóg mooy wane Sëñ Tuubaa bëgg ñëpp umpalee ñu ne ko Fall loolu def nga ko ak ban mu jàppale Cheikh Moussa Mbacke fa jàppale jafee maa la wax loolu kenn du Cheikh Ibra Fall ba mu dina lu Sëñ Tuubaa ma sa santaane Cheikh Ibra ci mën ñëpp may sëriñ wax na ko léegi xoolal 1914 18 soldat si lu ëpp ci leen Cheikh Fall leen joxe boobu la ci ñetti doomam Serigne Fadilou Fall Serigne Bassirou Fall mu soxna Awa Jaxate Diop Serigne Lay Fall la mu soxna Fapal Wade boole ca mag ña Baye Cheikh Gandiaye Baye Yaaru Mbay Baye Cheikh Talkalo Baye Retour Samba Naar Baye mu Seck Sarsang Baye Cheikh Moudou Fatma Fall Baye Moustapha Diop doon Mama Samba Diop ca Ndar Baye Moustapha kat bu jur Falilou kër ambassadeur jërëjëf Fall Moussa Dim Ndiaye ok kon Cheikh Ibrahima ci man de maa la wax loolu de yaa xam yaa ko tiile yaa xam yaa ko tiile yaa xam yaa ko tiile yaa xam
dama liggéeyal asgor ba mu fayee ba waaw ku ñaan ñàkk ne boo jëndee am bàyyi Cheikh Ibrahima Fall nga jënd kenn mënu ko dara kon maa ngi tëj samay kàddu rek ci ñu xam ne Baye Moustapha Seck wax na ko léegi mbooleem nit yàlla yi fi nekkoon yëpp d'accord nañu ak Cheikh Ibrahima Fall te seedeel nañ ko tudd na nag ñi ñu wutal tariixa nga xam ne dañoo ne ci yeneen tariixa la ko tàmbalee ci fépp rek ba wut kenn ku ne am nga loo seet ak Cheikh Ibrahima Fall ba dina dina waaye mboolem ñi suñu faa yaroo kenn ku nekk yaa seedeel Cheikh Ibrahima Fall sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbacke Bousso Cheikh Issa Dieng sëñ Modou Dem sëñ Modou Diop Dagana ñi ko fekkee ngi di toog waaye ma leeral tuuti loo xam ne sëñ Thierno Diaw xalifa sëñ Ahmadou Diaw ko xamul ko sëñ Fall loo ko yar nag sëñ Thierno Diaw doo ngay tër bii sëñ Fall yu mag yi ci la bokk sëñ Mat Diaw baxaay baayam waaye nee na ma sama baay sëñ Tuubaa ko dimbali ci Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ahmadou Diaw baxa ndax sëñ Tuubaa ko xamal Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mat Diaw nee na damay dox ci gànnaar di woye ci xasida mooy in raama ilman aw raamahul man aw raama zulman baaxi di fay ne borom Tuubaa fittasu sëñ Mat Diaw nee ma ne gees mu ne ma ana ku wax loolu mu ne ko mën a Mat Diaw paxa mu ne ma looy wax ma ne ko damay bàkkil ci xasida mu ne ma kaay bismillah ma dugg si te gànnaar ci xayma mais sëñ Tuubaa dama doon wax ma ne ko mbàkki ci xasida mooy de in raama ilman aw raama zulman baaxi di fay mu ne ma firi ko mu ne ko mbàkki mënu ma koo firi mu ne ma dégg naa ne fóode nga kat sëñ Mat Diaw nee ma ne ko mbàkki waaw ba ma la gisee rek laa doon tur dara ndax yaay fóore àddina di fóore àllaaxira sëñ Tuubaa dama sikkuwul la ma wax na ma waaye firi ma ko am nga ci ndigal sëñ Mat Diaw paxa nee ma ne ko in raama ndem sàkku nga ay man xam-xam aw raama ndem sàkku nga xul man am koom aw raama ndem sàkku nga sul man ak tooñ loo ci sàkku ko ba da ko am moom doy sëñ Tuubaa na ma góor nga loolu waaye jublu ma ci loolu mais sëñ Tuubaa na ma Mat Diaw paxa ma ne ko Fall mu ne maa indi man ci Ibrahima Fall kooku ma sax ko xam ba xam fekk na ma ci jaamu yàlla fekk na ma ci ragal yàlla waaye lu ma ko ci digal mu ne ma yow daal li yàlla bëgg yow rek yaa ko man Mbàkke li nga bëgg man rek maa ko man féete la yàlla yow mi xam yàlla ma féete yow man mi la xam mu ne Cheikh Rafal ma fekk si diina ji ba sañtul ma ci sañu man te dara ñu ko fekk ëllëg boobu waa kër nag moo dajeeg ba këlli xaay ma ne ko Mbàkke xul man ji nag mu ne ma Cheikh Anta borom gaawaan kooku ma topp seen ay bokkam moo ma topp seen ay bokkam laxasuma seen tubaale ba gis mu bon neen borom gaawaan ko fekk ma ci benn ma kenn dama tàggale yow borom Tuubaa ne ma xam ne maam Cheikh Anta li muy wax ko gisal ne ma jox ko ba jël koom-koom ak rafetlu ko daal ne ku ne am na waaye Cheikh Anta ëpp na leen nga la waaye gi ci Cheikh Anta bi li ko yéen bu dee fukk sëñ Tuubaa ne benn bi képp fay fii ci àdduna waaye juróom-ñeent yëpp nga léegi di ko xaar te Baye Abdou Kane kat nee na bës naa maam Cheikh Ibrahima Fall ci jaaree ba bës mu ne ma Abdou Kane mën a Mbàkke Fall mu ne ma gën wi doon tàkk aras bi dégg ko mu ne ma lu ma dégg ci gën wi tàkk mu ne ma til ci biig ma ne loolu Cheikh Anta lañ doon fal ci aras maam Cheikh Anta lañ doon fal ci aras na ma kenn fayu ko fi wala lii tudd kon du am waaye Rafal mi mën naa war na Cheikh Anta wala lii sëñ Ahmadou Diaw waxa nag sëñ Thierno Diaw maa ngi signalé Badara bii moo nañu takkusaan bi jot mbaa xamoon nga ne sama baay daana doxantu àjjana ñëwaat ma ne ko nga ne mu ne waaw sëñ Dawaari fii na takkusaan bi jot sëñ Mat Diaw waxa dem àjjana del si àddina waaye am na bis mu ne sëñ Tuubaa da ngaa benn Cheikh Ibrahima Fall loxo sëñ Tuubaa yi mu ne ko lu ma defal Ibra Fall mu ne ko man Mat Diaw waxa takkusaan bu jot ma teg sama tànk buntu àjjana gisuma kër bu Cheikh Fall moomu ne ko xanaa Mbàkke ëllëg Cheikh Ibrahima seen sëñ Tuubaa ne moonte mos am ngeen tëddee sëñ Mat Diaw na sëñ Tuubaa dafa na fu Ibra Fall teg gëpp tànkam ma teg fa 100 bos sëñ Tuubaa ne ko loolu faat bi ne ko faat